su ko defee photo bii nga xam ne nag moom lañ indi nataal bi ñu bari di ma ko wax naan ma photo bi ndax maam Cheikh Mbaye la ak yu mel noonu photo bi fekkee am ngeen fàttaliku ci atum 2013 bi ñuy inauguré port autonome bu Dakar bañ koy inauguré dafa amoon ay mool yoo xam ne mool yi mooy ay barab la ci biir port bi mool bu ne dañ koy tuddee kilifa sëñ Touba Seydi El Hadji Malick Seydina Limamou Baye Niass maam Cheikh ku ne ñu tuddee la ab mool léegi ñooñ bi ñu leen tuddee mool yooyu nag kenn ku ne booba ña fi nekkoon jiite liggéey bi dañuy soxla sa photo suñ amee sa photo nag nga xam ne suñ lay présenté dañuy wax ne diw ñu indi nataalam bu ko defee ñu daal di def nga xam ne mooy biographie ci jamono booba ki ñuy wax booba Baye Abdou Salam Mbaye radiyallahu taala anhu moo nekkoon xalifa maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye jotaay booba sëriñ Mor Mbaye di sunu sëriñ di sunu mag di sunu baay moo fa demoon teewal fa waa kër gi ak ay rakam ak ay magam mu sëñ Mor Pape sëñ Cheikh def fa discours bu am solo bu gàtt bu tënk waaye bu am njëriñ loolu yaa xanaa fàttewuñ ko waaye photo bii ñu génnee nag ne mooy maam Cheikh Mbaye ak njuumte da caa am ndax maam Cheikh moom ala kulli xaal ci dëppoog ñëpp mooy maam Cheikh amul photo am na loo xam ne day baatin du ma ci àgg ndax ñu waxee ak yu mel noonu waaye daal ci foofu laa yem rek maam Cheikh Mbaye amul photo la tax amul photo nag xamees nañ ko waaye du waxu fii kon ñi bàyyee ko xel ne bépp photo boo xam ne gis nañ ko rek ñi xam ne photo boobu moom mën naa nekk doomam Serigne Mor wala mu nekk doomam Cheikh Ibrahima Mbaye wala mu nekk doomam Serigne Sam wala Alaaji Jile wala Cheikh Abdou Salam wala ay photo ay taalibeem te taalibeem yu baree bari sax amuñu photo doo ci génnee maam Bamba ak ñoom maam Samba Awa amaana ñoo xam ne ñu bari tey ji seen photo gisuñu ko ay rakam tamit man di gisuma seen photo maam Daawda ak maam Paate donc loolu moom mbirum yàlla la maam Cheikh Mbaye amul photo bi nag jëmm ji day wax ne mooy Baye Serigne Sarr moxu nga xam ne doomi sëñ Ibrahima Sarr la mi nga xam ne moo nekkoon moxu Sarr gi nekk ginnaaw caamin bokkoon ci mag ñi Serigne Touba defar seeni waajur moom tamit bokkoon ci mag ñi nga xam ne fekk na fi Serigne Touba doon ko liggéeyal bokk ci nit ñu baax ñi góor yàlla yi ci jàmbaar yi ci murid saadix yi Baye Serigne Sarr moxu nga xam ne doomu sëñ Ibrahima Sarr la su ma juumul moom moo nekk ci photo bi nga xam ne moo takk kurus gi daal di def kaala gi kon loola day lu mat a leeral rek nga xam ne ëllëgee képp koo xam ne gis nga ko tamit nga xam ne nii la demee nga xam ne photo bi moom du photo maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye waaw tey du photo rakkam Serigne Daouda du photo rakkam maam Paate jëmm ji jàmbaar yi àndoon ak Serigne Touba la bokkoon waajuram am ngërëma Serigne Touba bokk sa faw ji ëwal moo ñi Serigne bi njëkk a yeewi ca atum 1880 du ma jumul 91 wala 90 bi Cheikh Baara Mouhamadou Lamine Baara feeñee jamono bu bokk ca fawju boobu nga xam ne mooy Seydi Ibrahima Sarr borom mox kon loolu moom dañ koy bàyyee xel bu baax a baax di leen ci leeral loola. léegi nag lu mel nekk ci internet bi mooy Google doo fa demee soo tàppee maam Cheikh Mbaye moom photo bi mooy génn ala kulli xaal loolu nag ab liggéey la boo xam ne ñi si war a liggéey duñ ko ci liggéey rek peut-être dina dañ ba ëllëgee ku soxla photo maam Cheikh doo tàppee nga xam ne maam Cheikh amul photo waaw loolu moom lay suñu borom dogal ñaare sax des fois nga dégg ñu ne maam Cheikh Mbaye bi mu fi jógee yàggul waaw waaye maam Cheikh nag kéemaanu yàlla la te it moom ay mbirum suñu borom daal moo nekk ci moom moo tax ab photo nekku ci kon loolu moom dama ne woon naa ko leeral rek ngir ñëpp xam ko